mbokk internet ñu ngi leen char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neex aussi di bàyyi seen ay commentaires. xibaar yi dañ koy tàmbalee ak joueur wala boog ancien joueur zambien bi nga xam ne mooy Kalaba jàpp leen daana doxal foofee ci tout puissant Mazembe liñ fësal ci ay bés dafa amee accident bu doy waar sax waaye mujj ñàkk la nga xam ne mooy bakkanam waaye jigéen ka nga xam ne moom la àndaloon nag kooke nag mooy mujj ñàkk bakkanam ndax liñ fësal mooy que moom takk woon la nga xam ne mooy ceinture de sécurité voilà nekkoon ceinture de sécurité lu am solo la gars yi nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. foot local bi nga xam ne ndar kàpp nañ seen ñaar fukkeelu bëccëg ci noonee mën nañ ci jàpp ndam bu am solo bém géej waaye am na ko mu daan US Ouakam ñeenti bal ci ñaar. waaye kër di de Ansu Jaaju bi nga xam ne dañ ko dàq foofee ca Casa Sport jàpp leen moom moo gàddoon trophée bu mujj avec le club Casa C jàpp leen nag moom ci 13 matchs yi mu doxal avec le club de la banlieue bi mooy GFC 8 victoires 5 matchs nuls et 0 défaite. waaye ma rappelle que Tëngéej mooy leader avec 40 points waaye nag juróomi point la rawee Guédiawaye comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi ak mauvaise nouvelle bi nga xam ne voilà nag dal na ci kaw Génération Foot seen espoir bi mooy Idrissa Gueye jàpp leen foofee ci Saint-Louis la amee gaañu comme ni nga koy waxee mooy que teere nañ ko xoolaat bu baax a baax ndax moo na nekkat chef bi nga xam ne am na installation yu mucc ayib nga nekkat du fa dalal ay masam waaye ci teere yi nga xam ne moom lañuy doxalee voilà nag naam réalité pays bi la waaye war nañ ci def ay jéego nag. ko defee kat ñu mën a dépasser ci stade boobee ñuy am ay pelouse yu mucc ayib bu ko defee ñu mën a protéger suñu ay joueurs. Pa Moussa Fall moom ak club mbir moom mooy Sereng génn nañ zone rouge bu Ligue 2 foofee ci Belgique comme niñ ko fësalee jowante boobee dugal na bi nag kon boobee mooy 10e biwam comme niñ ko fësalee ak club boobee la Pape Sy ak Djibril Diarra ku ci mën Cheikh Omar Ndiaye di doxal waaye malheureusement pour seen ancien wala boog seen ancien naataango bi mooy Souleymane Basse. ak club mbir mooy Valenciennes nag ñoom dañu leen relégué ci national 1 bi voilà fukki at ginnaaw gi voilà nag ba ñu wàccee ci Ligue 1 à Ligue 2 kon moom mujjee nañ dem ci national 1 bi Djembel Belmadi kat nee na dafay topp kat fédération algérienne de football kat foofee ci FIFA ndax kat moom nee na kat li nga xam ne moom lañ xaatimoon ci ay këyit voilà ñoom matalewuñu ko ndax dañ ko amal ay koppar. voilà lu mat fanweeri weer ak juróom bi nga xam ne fay ñu ko kon ñu koy xamee ci 7 millions d'euros bu ñu soxandikoo ci kayitu xibaar yi. ginnaaw gi loolee ñu àddu ci Ligue des champions la nga xam ne mooy match retour dinañ ko amal ci talaata bi ci noonee jàpp leen bu baax Dortmund mooy dalal Atlético Madrid ci ale ba les Colchoneros ñoo daanoon ñaari bal ci benn waaye côté Dortmund ka nga xam ne moo dugaloon di Sabinson Alm dafa amee gaañu comme ni nga ko fësalee ca benn jiwante bi am ne mën naa ne ñu bëri moom la ñuy xaar. Barça ginnaaw gi ba mu defee benn performance mucc ay foofee jee Parc des Princes mu daan jàppale ñetti bal ci ñaar ci noonee match retour bi dinañ ko amal nag foofee ci Espagne ci noonee jàppaleen kii nga xam ne mooy Xavi kat doon na jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi comme ni mu ko fësalee mu nekkat Dembélé voilà nag lépp lu mu dégg ci supporter voilà nag ndaka muñ loolee lañ ko mën a misaali ndax kat jàpp leen Dembélé Barça ginnaaw gi moom ko muñeel ay année yu bëri kat muy blessé wala taxul benn ñu xat yi zéro sax dem nañ ba sol ay maillot di ko indi ndimbal waaye keroog ba mu dugalee biwam boobee kat dafa mën ne voilà bii bu ëpp solo ci carrière am la lakk jaax ba tax na kat supporter mere woon nañ ko ñu dem ci ay réseau nag di ko defal ay emoji voilà nag 15 comme ni nga ko fësalee voilà wàllum racisme dugg na foofee ek jàpp leen ginnaaw gi kat ba mu yegsee foofee ca Barça nag voilà yuuxoo nañ ko bu baax a baax ek nag supporter bëggu ñoo yem foofee ndax ci match bi bal bu mu tee comme ni nga ko fësee ne yéene defee voilà nag dinañ ko yuuxoo wane kat vraiment nag respecté wul ancien club am boobee. match bu talaata bi ki nga xam ne mooy Xavi ci ay kàddu mu nekkat ñu voilà benn occasion mucc ayib la bu ko defee kat ñu wane kat ñoom ñooy kan Barça voilà bi nga xam ne voilà sori woon na loolu ne ci ay jafe-jafe moom vraiment il est motivé nag bu ko defee voilà nag ñu wane résultat bu mucc ayib. mi ngi àddu ci joueur bi nga xam ne mooy Rafinha bi nga xam ne wane woon na master class moo amal doublé mu nekkat vraiment benn joueur bi nga xam ne voilà mi ngi wane personnalité am ak la nga xam ne mooy confiance bi am na ko kon moom aussi ñu fay xaar mu wane waat boppam et que ñu ngi fësal ci classement bu ñu soxla ci sport. Gundogan De Jong ñooy formé pivot voilà boog double pivot contre Paris comme nuñ ko fësalee et que nag ñu ngi fësal jour yi nga xam ne ñooy jouru Barça bés bu Barça demee ci demi-finale yi
kon match bu suba bi buñ jëlee carton kat dinañ uutee joonte yooyee muy Robert Lewandowski, Lamine Yamal, Araujo, Frenkie de Jong, Ferran Torres ak João Félix kon ils ont intérêt à faire doucement bu fekkee qualifié nañ ek Juan Laporta wala boog ñu desandi ca Barça. moom kat li mu wax mooy que Varane nag situation bu Xavi bi lépp mën na am ay coppite ndax kat dinañ ko waxtaanee kat bu saison bi jeexee xam nga liñ bëgg mooy mu desandi fa. Achraf Hakimi bi am ci match aller bi dañ ko suspendre woon waaye kat dina jàpp ni mu doxal ci talaata bii face au club catalan mu nekkat vraiment nag ñoom motivé nañ bu ko defee kat ñu changé kat. la nga xam ne mooy les choses par rapport ak match aller bi mooy que li ñuy séntu mooy ñu def remontada et que ñu ngi fësal ne kat adversaire bu Paris Saint-Germain bi comprendre ñu lan mooy war a titulariser ñu ka nga xam mooy Varane, Zaïre Emery kon match retour bi kenn mooy Luis Enrique Varane nag dina rectifier le tir comme ni nga koy waxee Chelsea ak Everton ñoo doon clôturer li nga mooy fanweer ak ñetteelu bëccëg bu Premier League ci altine bi ci noone jàppale nag. Chelsea mooy mujjee daan juróomi benn bal ci dara 6-0 avec Cole Palmer bi am na ñeenti bi la dugal 13e 18e 29e à la 64 minutes ay kan nag kenn mooy Nicolas Jackson moom amal na passe décisive pour rappel aussi dugal na à la 44e minute waaye kenn mooy Gil Clichy moom aussi dañ ko dugal mu lakk caaxi à la 90e minute comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi. Cole Palmer ginnaaw gi bi yomb yooyu jàppale nag gëj na gis joueur bu Chelsea kat mu am plus de 20 buts ci Premier League bi voilà depuis un certain Eden Hazard ci atum 2019 kon Cole Palmer mooy co-meilleur buteur ak ka nga xam ne mooy Erling Haaland ku ci nekk am nga ñaar fukki but. ci classement bi nag ñi ngi fësal ne kat Chelsea mën na espérer li nga moom mooy place européenne ndax Newcastle bi nga xam ne moo toogande ci juróom-benneelu place bi jàppale ñetti poñ dong de la rawee Chelsea bi nga xam ne. mi ngi ci 9e place bi waaye nag ca classement ba seere na ginnaaw gi Arsenal Liverpool ba ñu normelo Man City daan kon kat les Citizens kat ñoom ñoo yor léegi lenge yi avec 73 points Arsenal 71 même nombre de points que Liverpool. Man City bi nga xam ne ces dernières années mi ngi wane ne kat moo fa ëpp doole foofee ci Angleterre et que sax buñ mooy ci saison bi moo dara gàdduwaat raaya boobee jàppale nag moom meen mooy Xavier Tebas njiit bu Liga. liñ daan wax ci kàddu mu nekkat championnat wala boog foofee ci Angleterre moom mooy meilleur championnat au monde dañ koy wax nag waaye nag nañu xool ci 5 wala boog 6 derniers titres yi nga xam ne voilà de champion ki nga xam ne ñoo ko gàddu mooy Man City kon kat lim fësal mooy que voilà ñoo amuñu concurrent de taille nag naam Arsenal kat ñi ngi jege lool di leen teg mbagg ek ka nga xam ne mooy seen coach di Mikel Arteta mu ne jour bi ne moom la gën a safoo nag ci footballeur yëpp mooy Lionel Messi et que Chelsea nag nee nañ noppee nañ fay 60 millions d'euros waa Atalanta pour tën Koop Mainers cet été le néerlandais comme ni ko fësale. Giovanni Lo Celso doomu argentin boobee voilà kontaanu dara ci manque de temps de jeu bi am na ko foofee ca Tottenham ba tax na mi ngi mbébékat quitté club bu Sports bi Manchester United nee nañ dinañ jaay Anthony cet été. et que yéen kat waxtaan ak mooy Alexandro Garnacho doomu argentin boobee lim def seen jonte bi ñor amal bi mujj contre Bournemouth kontaanu dara ca la nga xam ne voilà nag la yéen kat def mu génn ko ci noonu am ñi nga xam dañoo critiquer yéen kat moom lim def mooy mu like kat post yooyee et que ñu bëri reprendre xibaar boobee waaye moom jot naa waxtaan nag moom et que club bu Manchester United boobee dinañ teg mag Bayern Real de Madrid. bu ko defee kat ñu mën a xëcc pour jënd ki ñaan Jérémy Frimpong bi am mi ngi doxal foofee ci Leverkusen waaye clause mooy que clause libératoire bi mooy tax mu bàyyi ko ci club allemand boobu ñu koy xayma ci 40 millions d'euros. ñu tëli foofee ci Italie ndax kenn mooy Eventica jour bu AS Roma boobee voilà l'international ivoirien bi dafa daanoon seen coono bu ñu amal yóbbu ko hôpital nag voilà waaye plus de peur que de mal voilà situation kat. mi ngi am tan bu baax a baax Matteo Guendouzi Igor Tudor ñoom ñaar kat tàng na jër ci noonu club bi kat mi ngi dox ay jéego bu ko defee kat ñu mën a dakkal loolee waaye bu mënul antu nag doomu français boobee mën na quitter club bi nga xam ne mooy Lazio kenn naan Yıldız yi nga xam ne mooy doomu Turquie boobee voilà dina xaatim na contrat bu bees bi am dafay dem ba juin 2028 moom benn jeune talent la bàyyi lañ ko xel bu baax a baax un jeune turc vraiment petit de talent bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano Philippe Anderson bi nga xam ne quitté na Lazio wala boog dina quitté Lazio en tant qu'agent libre moom nag mbébét bi nga xam ne nag moom la am wala boog sax bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano dina utiliwaat ci dëkkam foofee ca
Palmeiras voilà nag transfert gratuit Juventus de Turin bëggoon nañ ko proposé ko benn contrat bu 3 ans waaye moom kat moo leen gàntal ndax kat li mu bëgg mooy mu delluwaat ca dëkkam di Brésil. Chelsea nam moom moo daan juróom benn bal ci dara waaye li ngeen mën a jàpp mooy penalty bi am nañ ko di ko xëccoo ko ci Manny Madueke Nicolas Jackson ak Cole Palmer comme niñ ko fësale waaye Cole Palmer bi nga xam ne moo koy mujj doon nag li mu fësal mooy que voilà nag naam ku ci nekk bëggoon nga kat jël say responsabilité waaye moom mi nga xam ne mooy Cole Palmer moom lañ tànn ne moom mooy door la nga xam ne mooy penalty yooyee moom kenn mooy Pochettino nag kontaanul dara kat ca na nga xam ne ay ndaw moom lañ doxalee Nicolas Jackson Madueke ak moom miir mooy Cole Palmer mu ne voilà nag comportement bi nga xam ne ñu bëri ŋàññi lañ ci nag voilà mënuñoo doxalee noonu mën na ay xale yu ndaw jàppale nag mu ne lu ni mel voilà bëggatu ko gis ci équipe am boobee kon jour yooyee lu ci mën Nicolas Jackson Madueke Cole Palmer ils sont avertis waaye réserve FC Metz mooy dominer AS Nancy de Lorraine ñaari bal ci dara en National 3 grâce à ces renforts mooy Lamine Camara Ibou Sané Malick Mbaye voilà nag ñu ngi fësal ne dañoo rétrogradé ki nga xam ne mooy Lamine Camara waaye demeewul noonu dañ doon indi ndimbal ci club boobee ba tax na kat ñooy mujjee daan Ibou Sané moom il a été buteur ci ouverture score bi grâce à une passe décisive de Malick Mbaye seen naataangoom boobee bi nga xam ne Génération Foot la ñeen formé kon ñu félicité bu baax a baax waaye Lamine Camara wàccewuñu ko da doon indil ndimbal ci réserve yi comme niñ ko fësalee gaañ ma dafa fa xibaar dinañ jaajëfal ba beneen yoon sur le sport 221.